waaw Ndeye Khady de ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm di wax ni déglu nañ ko yëkkati na ay kàddu yoo xam ni jàpp naa ni dafa juum kàddu yi mu njëkk a yëkkati di tontonte mais bi mu ñëwaatee di leeral li ndawa di wax naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal dafa gën a lëjal li mu doon lijjanti moo tax pare na saa yi li wolof naan nii laa defoon day yokk joote dafa mel ni loolu mooy li nga xamante ni bi moo ñëw ci yëf yi xam nga nag Ndeye Khady nag yàlla dafa dogal mu am fu ko sénégalais yi bare teg mais dafa mel ni fi ko sénégalais yi teg moom tegu fa boppam loolu mooy njuumte bi am moom am na fu ko sénégalais yi teg mais moom dafa mel ni gisul boppam fi ko sénégalais yi teg mooy li Assane expliqué sànq moo tax ma ne la Assane dafa expliqué explication bu am solo parce que Ndeye Khady dafa yëgut fi mu nekk looloo tax mu ne fi mu nekk par exemple saa mbir mi du ci ki ngay jokkool mais ci yow la comprendre nga parce que bu fekkente ni bi tey dafa am foo war a ne te seenuñu la fa maanaam tey fi muy wax ni président Diomaye dafa wax le premier ministre Ousmane Sonko maanaam moom moo nekkul fi gaa yi ne problème bi du ci gaa yi waaye ci moom la mais xamul ni ci moom la li nga xamante ne bi moom la expliqué te bi muy expliqué dafa am yu bari yoo xamante ne xam nga tey Ndeye Khady na xam ni li mu doon def du pour Ousmane Sonko yaa ngi dégg même bu fekkee dafa am impression que ni Ousmane Sonko la mais pour moom la tamit parce que moom dañ ne ko sa bërëb bii de du bërëb bu baax bërëb bii parce que ñëpp loolu lañ doon wax li ñu doon wax bërëb bi du bërëb bu baax du bërëb bu kii du bërëb muy bërëb boo xamante bi da nga faa nekk yow sa jëkkër sa njaboot ngeen nekk fa di liggéey di daan seen doole jël ay nit ñuy liggéey ay nit xëy ne bërëb bii du bërëb bu baax te yow fa nga dëkk te yow fa nga ne ñu ne bërëb bi lii la ñuy def nga ñëw ngir seetal sa bopp pour wane ne lii ñuy wax ci bërëb bi parce que ni ñu taqalee Ousmane Sonko noonu lañ taqalee Ndeye Khady ñoom ñaar ñëpp Ndeye Khady dafa war a xam loolu d'abord te pourtant Ousmane bi mu génnee sax dafa moom da doon défendre Ndeye Khady wane ne bërëb comme lii nga wax la wax waaw parce que dafa war a xam ni moom ci ñi ñu taqaloon ci la bokk maanaam combat bi c'est que Ousmane Sonko niveau bi mu toll moo tax moom gisut moom mu jàpp ni kuy jàppale la mais moom mënoon na nekk sax ne Ousmane Sonko moo ko jàppale oui parce que tey imaginer ñu dindi woon Ousmane Sonko léegi mbir mi du Ousmane Sonko léegi ñu teg daan boobu teg ko ci kaw maanaam tey ñu mu am benn problème sénégalais moom Ndeye Khady d'abord day am problème pour setal boppam li tax sénégalais yi yëkkati ko teg ko fi ñu ko teg c'est parce que ñi nga xamante ne bi tey ñoo ko bëggoon sànq jaraloon nañ moom ñu setal ko moom pour ne ko enfoncer ñu diw rek loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon le fait que nag mu lànk loolu setaleel boppam ngoram ak dignitéem looloo tax sénégalais yi teg ko fi ñu ko teg sénégalais yi defal nañ ko lu bari jàppale nañ ko ci lu bari mais ci liñ ko jàppale du lenn lu dut jàpp gi sénégalais yi jàpp ni Ndeye Khady nitu dëgg la mënoon naa doxalee neneen ba tax sénégalais yu bari bi ñu fi lancé cagnotte ñu jàppale ko yëkkati seen alal def ci te bu démb doon tey même chose danañ ko defaat defe naa ne amuñu dara loo xamante ne bi dañ ko ci rëccu loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo ci yëf yi xam nga son yu gis nga mbir sox Ousmane Sonko bi dafa yéeme te li ci yéeme mooy dafa am sénégalais yu bari yoo xamante ne bi tey xam nga Ousmane Sonko woowuma remercier wu ma parensaay man dama jàpp ni ñun li ñuy def nii ñun ñëpp li ñuy def nii bu ñu ko bëggee jël daal ne Ousmane Sonko lu mu ñu war a fay la
war nañoo xoolaat suñu bopp. di xaar ku ñu woo. waaw du lu ñu war a fay quoi parce que Ousmane Sonko ni mu amee pour def li mu war a def. président Diomaye ni mu amee pour def li mu war a def ñun noonu lañ amee pour def li ñu war a def. maanaam waruñu ci séentu dara retour. léeg-léeg nag lu bari fekk ñu ci ñun ñu ngi nii tey wallaay président yi da ngay am sax kii nit day ñëw fii fekk ñu fi am na benn waay dafa ma marqué dafa ma mos a wax ne ma am ngeen garab kii ñu ko waaw garab yi mu wax yëpp ñu ko waaw mooy yëpp la bëgg jënd après mu ne ma saa man dara daluma dama jënd rek c'est parce que dama bëgg a jàpp ci yëf yi est-ce que comprendre nga maanaam am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi jënd maanaam jënduñu pour dara mais pour bëgg a jàpp jëbi sooy ñaata nit ñoo jóge bitim réew ñëw fi yëkkati seen xaalis di la ko jox di la indi sëriñ parfum yi indi montre yi ñooñu lan moo tax ñuy def loolu tey ñun est-ce que loolu tey ñun mën nañ koo fay Ousmane Sonko déedéet maanaam li ñuy jox teraanga ci yàggoon nañ fi te amuñu ko tey ñi ñu koy defal loolu est-ce que ñun mën nañ koo fay Ousmane Sonko ñun léegi nag boo ci bëggoon dool nag naan nag dañ maa war a woo nag léegi nag boo ci bëggee dool ne liñ doon def léegi kii daf ñu war a woo daf ñu war a def ni mais day mel ni yow xamoo lii la gis nga sooy ñoom xam nga lu ñu war a xam mbir mi révolution la boo xamante ne bi dafa am ci réew mi nit ñi ku ci ne am loo ci ñàkk ñi ñàkk ci seen bakkan ñi dugg ci kaso ñi ñàkk ci seeni cër comprendre ñi ñàkk ci seen liggéey nit ñi ñàkk ci lu ne ñooñu ñëpp nag est-ce que comprendre nga képp ku nekk ci yëf yi da nga war a xam ni lii nga xamante ni bii mooy yëf yi est-ce que comprendre nga da nga la xam nga lan nga ci gañe mooy ba ñuy tabax Sénégal de ci atum nangam man de bokkoon naa ci ñu féete ci côté bu baax bi loolu mooy sax pay tey ñii nga xam ne bii tey ñoom nga far nga parce que ndeyxat dégg naa ko ci biir wax ji mu ne bu projet amatoon waaw mel na ni jeex na tey la yëf yi gën a normal tey ji lii nga xamante ne bi moom la def nii muy njuumte gi maanaam lenn la ci luy parce que le fait que nit ñi nekk di ci waxaat nii rek te waroon a nekk ci yeneen i problème lii mooy waa APR yi fi ñu ko bëggoon a ba max nañ ko fi comprendre nga mu wax loo xamante ni bii tey waru koo la wax nga dëgg de day de gis nga sooy leneen li nga xamante ni bii moo am mooy Assane wax na ko sànq gis nga tey Ndeye Khady mënoon na am lu ne mais mi ngi il suffit que mu xam fan la ne am na ñu bari tey Sénégal ñoo xam ne bi leen Ndeye Khady woowee yoo xam Ndeye Khady woo na ma waaw parce que yaa ngi dégg mais am na ñoo xamante ne dem nañ ba décroché tuñ Ndeye Khady mais ñooñu dañoo dem ba yëg ni kii fi ñu yaakaaroon ni fa la ne nekk ko fa dégg naa la comprendre donc il faut que moom mu xam ni yàlla moo ko teg jox maanaam mu positionné fi mu positionné ci mbir yi nit mënu ko ci dindi marqué na histoire bi ba faw waaye tamit il faut que mu gën a am ñu koy xelal waaw comprendre il faut que mu am benn recul gën a am ñu koy xelal parce que tey jii gis nga man Alassane d'accorduma sax ci mu changer tur bi parce que changer tur bi day mel ni kon gars yi gañe nañ non defatul loola waaw mais non mën na suite bi mi ngi jaay ay produits de beauté méngoo na ba tey